Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp ak njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp di jukki lenn ci suñu liggéey muy liggéeyu section bu Touba di wax ne liggéey bi nga xamee ne commencé woon nañ ko 1er janvier ba 31 décembre 2023 loolu section Touba ak fukki daayira ñett yi mu ko àndal ñi ngi dajale lu toll ci 5 millions 718 mille 5 millions 718 mille xaalis boobu nag ñi ngi ko dajalee ci anam bii muy lu mel ne màggalu Muharram màggalu 11 mars ak gàmmu Taïf ak lu mel ne carte administrative yi nga xam ne si carte administration yi nga xam ne si nii waa administratif ñu ngi koy jaay ak social bi di wax ne nag kenn ku ne xam nga kër gi ni muy doxe section bu Touba dañuy ànd ak mbooloo mi ñu ko bokkal di taxaw màggal yi benn ci màggal yooyu di màggalu 11 mars nga xam ne section bu Touba mi ngi ci def 404 000 fédération bi Touba mi ngi ci def 709 000 nga xam ne ci biir 709 000 yooyu dafa mel ne lu mel ne ngóobum Dóoru Salaam mbokki barga bi ak Daaru Minam Taïf ak màggal yi nga xam ne si nii am na ci kër sëñ bi lu ci mel ne màggalu Jawe wala màggalu Dakar wala màggalu Bustaan section bu Touba nag taxaw ci kër gi lu toll ci 601 000 lu toll ci 641 775 641 775 ci biir 641 775 yooyu mi ngi mel ne loo xamee ni si nii lu mel ne facture courant yi xam ne si nii section bu Touba mi ngi koy fay mi ngi ci biir ak lu mel ne siyaare bi ñu taxawal lu mel ne màggalu Muharram Touba mi ngi ci financé 2 millions 428 mille 75 lu mel ne gàmmu Taïf Touba mi ngi ci financé 442 mille 150 lu mel ne social bu Touba mi ngi ci financé lu toll ci 260 000 kenn ku ne xam ne nag bu année bi jeexee Touba dana jël ci keesam lu toll ci 100 000 dimbalee ko social bu Touba loolu lépp nag soo ko boolee mi ngi lay jox 4 millions 985 mille nga xam ne bi ñu financé ba pare financé ci lu toll ci 4 millions 985 mille kon soo jëlee 5 millions 778 mille boo ci génnee 4 millions 985 mille li ci war a des day tolloog 733 mille kon nga xam ne daayira Touba bi mu génnee ay fereem ba pare defi ziyaaram ba pare dese na ci keesam lu toll ci 733 mille ci année 2023 bi année 2022 ba ñu génn nag Touba dafa desewoon ci keesam lu toll ci 19 875 nga xam ne boo jëlee 733 mille nga plus ci 19 875 daf lay jox 752 875 loolu la Touba finance loolu la Touba dese ci keesam ci at mi ñu toll daal koy loolu nag atum 2024 la jëm nga xam ne programme yi ñu am ci la ñuy commencé li taxoon ñuy sas daayira yi ci siyaare bii maanaam dañoo bëgg bu ñu commencé liggéey bi xam nañ ne màggalu Jawe mi ngi suñu kanam dañuy bàyyi daayira yi may leen tuuti ñu dallu kenn du leen sas lu ci mel ne màggalu Daaru Rahman Jaw mi ngi suñu kanam dañuy bàyyi daayira yu dallu kenn du leen sas ci li ñu dese ci la ñuy commencé di sant nag mbooleem
waa secrétariat bi nga xam ne si nii ñun ak ñoom ñu àndoon liggéey bi di ko liggéey ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax bu paree nag di sant sous commission yi lu ci mel ne finance ñi koy sant bu baax a baax waa culture ak waa communication ak waa organisation ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jégalu ñëpp nag bëggoon nañ mu gën a leer comme nii ndax ab liggéey bu ñu la ko joxee mu dem at booy def bilan war naa leer naññ ci mbooloo mi xam si ni ñooy joxe seen xaalis ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. yaltamisuuna alxilma fi kulli zaman. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk saw tur ak saw sant te di siyaare bu baax di ñaanal baax suñ Muntaxa Mbàkke moom suñ Basiru suñ borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ci barkeb suñ Tuubaa waaye di ñaanal bu baax a baax Cheikh Moustapha Mohamed suñ borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér waaye di ko ñaanal bu baax suñu xalifa Serigne Cheikh Diaw Mansour suñ borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ak mboolem ay rakkam ñëpp ci barkeb suñ Tuubaa sëriñ bi mbooloo mi di daayira bu Tuubaa di tënku ci fukki daayira ak ñett di section bu Tuubaa bokk ci doon benn daayira ci fédération bii nga xam ne suñu maam Góor moo ko jiite ñu yónni ñu ay kaddu yooyu nag mi ngi bàyyikoo ci bureau bi ñu tënk ko ci ñaari kaddu bi njëkk bi muy kaddu bi nga xam ne dafa jëm ci suñu mbokk taalibe yi mbokki donga yi ñi nga xam si ñoom suñu kilifa yi suñu mbokki donga yi ñëpp ñi nga xam si ñoom la ñu bokkal liggéey bi beneen kaddu bi ci des bi nga xam si di kaddu cant ak ngërëm ak ñaan jëm ci sëriñ bi kon kaddu bi si njëkk nga xam ne moom la ñu njëkk a jàllale muy kaddu bi nga xam ne si moo jëm ci suñu mbokk taalibe yi sëriñ bi lii ak fàttali la jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bii di daayira bi te muy sa ndigal waa bureau bi di section bu Touba ñoo ko xaatim ngir jàllale ko ci mbooloo mi waaye nag di fàttali li ku baax ki waxoon di borom xam-xam bu rëy ba di borom Touba mu wax ne dénk naa leen ngeen jiital bëgg lu baax te bañ a jiital bëgg a baaxal dénk naa leen bëgg lu baax te ngeen bañ di jiital bëgg a baaxal ndax loolu sara bi mu wax ne boo bëggee lu baax boo bëggee baaxal maam bëgg a baaxal mbir dafay waral ak kiñaan ndax lépp loo xam si baax na te baaxaloo ko rek danga naan siiw mu yàqu ngir nga mën koo baaxal waaye lépp loo xam ne si bu fekkee ne da ngaa jiital bëgg lu baax maam bu fekkee ne da ngaa jiital bëgg lu baax lépp lu baax même boo ko baaxul ci te baax gi rek moo la ci yitteel su baaxee loolu rek mooy li la ci amal solo ak ku ko mën di baaxal waaye ñu di la seeral ne ci sama làmmiñ waaye di ko seeral ci turu mbooloo mi yëpp ñii nga xam ne si ñoom la ñu àndal liggéey bi ñu ngi lay seeral ne wallaahi bëgg nañ lu baax ngir seenub doxañ ci liggéey bi rafet gi ñu ko rafetal ba àgg ci lool sëriñ bi ñoo ngi ñaan mboolem njaboot gi ñëpp xool sa joxoñ bii nga xam ne moom nga ñu joxoñ muy daayira bi daayira tasawudu sixaar loolu nag bu ñu ko waxee bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu kenn ndax bu ñu xasee ba wax ne daayira tasawudu sixaar waa kër Baye Sëñ Jaw Mansour kenn génnu ca loolu def naa ne yóbbal la boo xam si képp koo xam si bokk nga ci kër gi rek ak anam ko ci man di bokkee loolu yaa ngi ci biir wax jooju loolu mooy waral ñi nga xam si ñooy jëwriñu daayira yi muy tàmbalee ci ñoom kenn ku ci nekk responsabilité bi nga am ci daayira bi muy sëriñ bi daf laa joxoñ ne lii laa bëgg lii ma bëgg nag yow laa ci jiital yow mi nga xam si jëwriñu daayira nga foo man di nekk moo xam nga nekk Touba wala nga nekk biti Touba ak foo man di nekk lay sa warteef mooy nga taxawal sëriñ bi ci bëggam ndax ak comme xam nañ ne ak bëggam la ba mu joxoñ na ko lii suñu warteef mooy kenn ku nekk suñu ne mu taxaw sax te doxee sa pësteef te wane sa doxalin woo xam si wu mucc ayib lay doon loolu jëwriñu daayira bi nekk daf kaa war ginnaaw jëwriñu daayira bi ci nekk nag jëwriñu daayira la leen ñu dimbali ci loolu muy ñi nga xam si ñoo nekk ci kër yi muy kilifa yi képp koo xam si yaa ngi ci kër war a soññ sa njaboot mu war a wuyu si ci daayira yi loolu am nga ci responsabilité bu rëy a rëy nga di leen soññ ngir ñuy man di wuyu si ci daayira yi ginnaaw loolu muy soxna yu mag yi nga xam si ñi ngi ci kër yi wax dëgg yàlla ñoom tamit am nañ ci responsabilité bu rëy di soññ njaboot gi nga xam ne ñoo war a wuyu si daayira yi ak anam buñ ko mën di defee
warteef la si ñoom ngir ñu di ko def ndax comme ni ko Baye Serigne Diop doon waxee sànq ci biir ay kàddoom ak kàddu yi fi jote ji bi yëpp sax am na solo lool waaye boo xoolee comme pësteef bi nu am ci yenn xeeti jotaay yi ñu faral di am nga xam ne gan bu dikkee ci kër gi maam danañ wane pësteef ba nga xam ne maam guddi gi mu fi njëkk a ñëwee seenu pësteefam àgg na ci bala muy dugg ci néeg wala bala muy def dara dana joxe lay maam luy mandargaal ne kii bokk na ci mbooloo mi mu fekk si ngir mu mën a adhéré wu ci mbooloo moom ana lan moo tax ñun ñi nga xam yéen ñi nga xam si yéen ay kilifa yi di suñu waajur njaboote ñëpp war a doxal liggéey bi war saa jiitu kenn bañ ñu caa soññ loolu warteef la si yéen képp ku dikkat ci kër gi waxtu ba mu fa dikkee rek balay dugg ci mu néeg ngeen ne anak jiite wàllum carte yi ngir mu mën a dagg carte ngir loolu daf ñuy dimbalee nga xam ne bilan bi ñuy def loolu daf ciy génnaale waaye boo xoolee buñ génne woon bilan bi tey jii néew na ba àgg ci lool ñi nga xam si ay gan lan maanaam pour wax ji mën a leer ñi nga xam si seen lan war a ñëw ci kër gi dagg carte membre te ñu dagg ko néew nañ ba àgg ci lool kon loolu ñi nga xam si ay kilifa lan ci suñu mbokk soxna yi ñu ciy dimbale ci fànn googu bu baax a baax beneen ba sa des muy ñi nga xam si ay kilifa lan di rakki sëriñ bi wala sax ñu nekk ñu bokk ci njaboot gi di njabootu sëriñ bi wala su njabootu rakki sëriñ bi ñooñu it am nañ ci responsabilité bu rëy rëy ndax liggéey bi daanaka comme ni ko suñu Cheikh Diaw Mansour di waxee liggéey bàyyi sëñ Diaw Mansour la seenub liggéey la teel maam képp ku si ñëw daanaka mënees naa wax ne def si wàllu yaan si waaye liggéey bi seenub liggéey la lépp ci liggéey bi ñoom lañ ci war a jàppale kenn si ñu nag amul sañ-sañu di digal kenn sa kilifa ndax loolu yoon yu baaxoowu ko waaye ñi ngi leen di ñaan ndimbal di sàkku ci ñoom ndimbal li ndax boo xoolee maam seenu jàpp ci liggéey bi des na ba àgg ci lool ndax liggéey bi fi mu toll nii toll na ci foo xam ne waxi kese taxul liggéey bi jag maam dañuy sàkku ci mbooleem koo xam si ci njabootu sëriñ bi nga ak noo ci mën di njabootoo nga ñëw bokk ci liggéey bi la ci jiit mooy nga dagg carte membre beneen ba ca topp may ngay teg ci daayira bi ndax loolu mënu cee ñàkk ndax kat boo nekkee ci mbir di ca dox di ca nam na bi ba sa kilifa ñëw ànd saak yow loolu sab sak lay daal di doon tey day tax nga gën caa ñeme ñii ci nekk di ci nam na bi rek dañ ciy nam na bi nii di dem rek waaye seenu fit des na ba àgg ci loolu ngir ñin war a gis ci seen kanam gis leen ci seen ginnaaw gisin wi des na ba àgg ci loolu donte ne bu ñu wootee yéen a ngi ñëw di ñu wuyu si yéen a ngi teewee jotaay waaye loolu lépp baax na lool waaye mën naa gën a mat mën naa gën a baax muy ngeen ñëw gën ñoo jàppale ci liggéey bi di dagg carte membre di teg comme lool defe naa ne bu ñu laajoon fii ñi nga xam si matal nañ seen année bi maanaam mboolem daayira moo xam Dakar la moo xam Touba moo xam Italie moo xam bu mu ci mën di doon bu ne woon yéen ñi nekk si base bi ne ñëpp génne seen i ruus yi wane ne matal ngeen seen i kii defe naa ne ñi ci kanam rek ñooy wane te defe naa ne yoon wi ni mu gën a baaxoo mooy ba ci sëñ bu mag bi ba ci yonente bi acca leen ñu dem la gën a baaxoo moom lañ gën a miin ci yoon wi kon loolu ñu ngi ciy soñu suñu bopp di si soñu ñëpp di si sàkku seen dimbal di leen ci yelwaan sañu nag amul benn taalibe bu sañ a digal ab sëriñam wala muy wax naka si du wala muy wax dara loo xam si day nuru ne da koy jiital ci loolu ñu ngi koy tuub fekkee ne wax ji xaw na koo nuru wala dara waaye jubluwuñ ci lu mel noonu waaye ndimbal la loo xam si dañ koy sàkku ci yéen ngir ngeen gën a ñëw jàppale ñu ci liggéey bi teete ñu gën ñëw wan aw yoon ngir ñu gën a mën a xam fu ñu jaar te loolu nag la ca jiitu mooy wan yoon gi da ngeen ñuy wan yoon ci lépp dagg carte membre di teg année bi yëpp année bi fekkee ne section bu Touba bi la góor ñëpp kenn ku ci nekk 20 000 francs ngay teg bu dee comme ni ko sang Diop waxee carte membre 1000 francs lay doon daayira bi comme daayira bi nii fédération bi ni ko waxee fédération bi ni ko suñu membre waxee te mu leer nañ am solo lool maanaam fédération bi doon njaboot doon doomi sëñ bi wala nga doon njabootu sëñ bi te dëggoo carte membre taxul nga bokk ci te ciy tax nga bokk ci mooy da ngay dagg carte membre ba pare di teg mooy tax nga mën cee bokk kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax ñi nga xam si njabootu sëriñ bi la ak suñu kilifa yi ñëpp ngir ñu gën a ñëw gën ñoo teete ci liggéey bi gën ñu cee jàppale gën ñoo wan aw yoon ñu ciy sant nag ñenn ci ñi nga xam ne si ñi ngi ciy jàppale bu baax di leen ci gërëm di ñaan suñu borom gën leen a kàttanal waaye di ko ñaanal ñëpp rek ci barkeb Seexul Xadim sëriñ bi ñi ngi lay seereel ak sant goo xam ne sant nañ ko suñu lenn ci suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi te amaana sax sopp Baye Serigne Diaw Mansour wala sopp kër gi wala sopp liggéeyu kër gi moo leen ci tax a bokk waaye nekkul ne fii la ñuy wax aslamtu nafsi ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax te di la seeral si maanaam suñu cant ci ñoom ndax yàlla xam ne ne kenn mënu leen ci liggéey bi fànn gu ci nekk ñi ngi ko ciy doxee di ci def lu ñu man ak lu ñu mënul loolu nag ñu ngi lay seeral ne sant nañ leen bu baax a baax a baax na ñu ngi lay seeral ne sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax a baax waaye di am lenn ci ay kàddu yoo xam rek maanaam waa bureau bi yóbbante nañu ko muy jëm ci ñoom
lenn ci kàddu yuy faral di jub ci xeeti mbooloo yu mel nii jotaay yu mel nii day mel ne daf leen ne maam kàddu yi am na ci waxin woo xam ne mel na ne waa bureau bi gis nañ seen bopp bu baax a baax gis ne maanaam war naa mën a gën a nosu war naa mën a gën a jubbantiku bu baax a baax loolu waa bureau bi ñoo ñu ko yóbbandoo ngir ne ñu ne nan ko leeral ngir xëy na buñ taxawee rek am na nu ñuy waxee maanaam waxin wi waroon naa gën a mën a jot waroon naa gën a mat ngir ñëpp mën a gis seen bopp ci wax ji ndax nekkul ne rek mbooloo mi ñëpp fii nañu wax aslamtu nafsi nekkul ñu ñëpp fii lañ jébbalu waaye am na si ñoo xam si kenn ëpp leen positif ci kër gi kenn mënu leen ci dañuy daggaru si di teg di teew di def lépp ba ci poste yi nga xam si ñi si gën a diis sax ñoom ñoo koy nangoo jël loolu nag day baax lool ñu di leen bàyyi xel ci bu ñuy wax kàddu yi jib ngir moom ñuy man di gis seen bopp ci wax ji loolu bureau bi sàkku na ko ngir ñu leen ciy jàppale bu baax a baax loolu mooy kàddu yi nga xam ne waa bureau bi waxoon nañ ne ñu jotlu ko mbokki taalibe yi ak lenn ci ñi nga xam si war nañ ko dégg ngir ñu dégg ko ngir ne ñi ngi soññee liggéey bu baax comme ni suñu Maodo mi wax gis nañ ne li mu wax ren moom la ñu dajale ak boo ko tollooree ak li nga xam si war naa demee noonu day des ba àgg ci loolu ndax boo xoolee Touba rapport bu mu génnee rek daaw damaa jëlale soxna yi waaye góor ñi kese ci mag ñi li fi nekk ci ay nit waxuma la nag ñi wuy si daayira waaye ñi fi nekk ñëpp ñin xayma te du ñëpp mi ngi toll ci 228 personnes ci lañ toll loolu bu kenn ku nekk tegoon 20 000 francs mi ngi war a doon 4 millions 560 mille la war a doon te jigéen ñi bokkuñ ci xale yi bokkuñ ci kon gis na ne liggéey bi des na ba àgg ci loolu góor ñi kese ci mag ñi bu ñëpp tegoon lan war a teg loolu lay war a doon te fi ñu toll nii mocca bi sax amuñu ko boo xoolee mocca bi loolu sax amuñu ko ren te mbooloo mi ñëpp la kon liggéey bi des na ba àgg ci loolu moo doon kàddu yi nga xam si doon na ko jàllale ci suñu mbokki daayira yi beneen kàddu bi si des muy ginnaaw ba ñu nuyoo sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sant Serigne Touba bu baax ñaanal suñu Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool bu baax a baax gën koo nuyu bu baax ak mboolem ay rakkam ñëpp ñaanal leen bu baax bureau bi tënkoon na ay kàddu ngir na nañ ko jàllale sëriñ bi mbooloo mi di fukki daayira yi ak ñett yi tënku ci section bu Touba te bokk ci fédération Tasawudu Sixaar waa Kër Baay Sëriñ Diaw Mansour ñoo lay feddliwaat seenu njëbbal ni ne ko daa defee ci 1er janvier bu ne ci at mu ne sëriñ bi mbooloo maa ngi nii di la jébbal seenub liggéey comme ni la jébbale sunu ru ka mayitin bayna yadayhi xaalisihi yuqallibu kayfa yashaa'u wa huwa mutaawihu sëriñ bi ñoo ngi lay siyaare ba bu ñu tibbee ci suñu xol te di ko barkeeloo ca siyaar ba mag ñu baax ña borom pësteef yu rëy ya laxasaayi woon daa fekk Sëriñ Tuubaa ci Murtani ca Sarsara ak ci barab yi nga xam si Sëriñ Tuubaa daana fa nekk ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul digal leen ca tàggoo ki bàkkaar ba faaw inna la si na ila Sarsara xat xasadoo siyaar di faaraxoo daara ni aw saara sëriñ bi ñoo ngi ñaan ci sa barke tàggoo ki bàkkaar ba faaw sëriñ bi ñoo ngi ñaan ci jotaay bii ridal rahmaani comme ni ñu ko Sëriñ Tuubaa waxee ca xasida ga isil muridu laa yuridu abada xayru ridal rahmaani xaysu xasada sëriñ bi ñoo ngi ñaan mboolem suñuy yëngu dëppook sa ndigal bañ làq ca faruk bàkkaar ndax sa ndigal mooy alxidmatu fa kullu man xadamani aw saara fa najjihi wax fir lahu aw zaara sëriñ bi ñoo ngi ñaan bu déwénee ñu teewaat fi nii kenn bañ a manqué ñoo ngi ñaan bu déwénee ñu teewaat fi nii kenn bañ a manqué te teewaay boobu gàccaal teewaay buñ fi mas a teew waxuma rek teewaay bi waaye teewaay boobu gàccaal teewaay buñ fi mas a teew ndax kat yoonu murit noonu la baaxoo kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax comme ni ñu ko waxee ci suñu ubbite kàddu ci mboolem ñi fi teew ñëpp waaye du ma wax rek ci section bu Touba waaye mboolem ñi fi teew ñëpp ak fu ñu mën di bàyyi ko ñu ngi lay siyaare te di leen ñaanal ak sa rakk yu tedd yi ak ñëpp képp ku fi teew ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mansour Diaw suñu borom far ay bàkkaaram ba faaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu